xam nga fan yi am na benn mbir mu fu amoon ci benn ONG wala benn organisation boo xam ne souvent dañuy gis su dara xewee ñu génn ne dañuy porter plainte ay nit wala nangam ndax xëy na dañoo sol ay tenues yoo xam ne ci ñoom c'est pas décent wala des fois ñuy wax ay lu mel ni ay allusions sexuelles ñuy génn ne dañuy porter plainte souvent duñ ko def fépp duñ ko defee fépp day mel ni dañuy tànn ceeb ci yenn détails yi damay wax nit ñi ne leen faaw ñu bàyyi xel benn mbir am na ci loo xam ne ñi koy def dañ koy def au nom de la religion maanaam diine yàlla moo ko jàngaleel boppam yàlla mi ko jàngale li mu tëral comme ay règle tëral na ko ba pare ay nit damay wax ne su fekkee dañoo wax ne Lamine maa ngi lay nuyu lu baree bari su fekkee dañoo wax ne dañuy xeexal yàlla loolu sax laa desee comprendre xeexal yàlla su fekkee dañuy wax ne dañuy xeexal yàlla nañu fexe ba yem fi leen yàlla yem loo nit mënoo di wax ne da ngay xeexal yàlla di jéggi fi la yàlla yem loo wala sax di bëgg a yem nit ñi fu leen yàlla yemut wala boog di bëgg a tàbbi ci nit ñi foo xam ne yàlla da leen koo bàyyee yàlla forcé wul kenn ci diine li mu wax mooy la ikraha fi diin xadd tabayyana rushdu min al ghayy maanaam diine forcé amu ci njub gi leer na réer gi leer na la ca topp nag question de choix la nit ki su taamoo njub ca njub ga lay ne nit ki su taamoo ak dëng ca dëng te ga lay ne fi mu toll nii bëriwaane yuy xew ci réew mi am na ci ñoo xam ne amuñ ci soxla ba keroog àdduna tukki duñ ci am benn soxla waaye yow ay nit ñu nekk ci seeni kuréel wala boog ay nit ñu nekk ci seeni ruq di def seeni def yoo xam ne fañ koy defee ay nit ñoo xam ne looloo leen ñor ñoo fa dem yow nga ne yow loolu ñoru la ngay dem du luññatu loolu ngir ñëw ba ko indi ci pénc mi wax yooyu même su doon waxu safaanit su yaatoo yaa ko yaatal te yàlla dafa wax benn wax inna alladina yuhibbuuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun xam nga ay jamono bi ñuy wax ci affaire borom maanaam borom ñaari tur yi damay wax ne loolu ñun bi ñuy nekk xale daa nga gis diw ñu naan kii nangam la mais ñun boobu xalaatuñu woon sa ñooñu réellement lan mooy seen pratique ñun pour ñun rek góor la boo xam ne day efféminé wu wala nangam pour ñun fa la yemoon mais léegi jeunes yu bari am na ci loo xam ne suñ ko xamee li tax ñu xam ko mooy gars yi nga xam ne dañuy ñëw naan dañuy wut a défendre lenn li ñoom ñooy indi mbir yooyu indi ko ci penc mi ba xale yeeg ñëpp jot ci ba képp ku mën a doon ci ñoom ñu commencé di bàyyi xel loolu ak di ko xam nga xam ne ñenn ñi sax mën nañoo dem ba ci di ko essayer ñenn ñi sax fësal gi ngeen di fësal ñenn ñi nga xam ne dañuy tuddoo loolu ñu dem ba ñeneen dañuy jëlee fit ci loolu ba ñoom it ñuy génn di fësal seen bopp ci loolu te ku xool léegi TikTok bi di nga ko gis ñaata góor ngay gis ñuy jigéen lu di efféminé wu ba mu ëpp di yor benn xeetu waxin bi yor benn xeetu doxalin bi su fekkoon ne bàyyi nañ leen ca seen ruux ak ña nga xam ne looloo leen ñor ñoom ñu nekk fa ñi nga xam ne leneen ñor ñoom ñu nekk ca leneen ko doon problème du am waaye yow nit ku defu concert ña concert ñor ñoo fa dem man mii concert ñoruma su fekkoon ne kenn génnul ne diw la mu wax wala diw la mu def mën naa ko sax bañ a yëg keneen ak keneen mën na koo bañ a yëg mais ñoom ñooy génn di tasaare ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm te yàlla loolu wax inna alladina yuhibbuuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañoo bëgg tasaare ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm ñooñu dinañu am mbugal mu métti ci àdduna ak ci àllaaxira
yàlla mu ne moom moo xam te yéen xamu leen kon nit day ñëw taxaw ne moom day xeexal yàlla ci biir ñëw taxaw googu mu wax ne day taxaw ne day xeexal yàlla mu war caa jëlee sax mbugal far ndax tasaare googu muy tasaare ñaawteef ci biir ñi nga xam ne dañoo gëm te ñu ci bari luy waral loolu mooy ñoom seen bopp sax maanaam dañoo xamul li yàlla jàngale ne suñ xamoon ne yàlla day maanaam dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy bëgg di tasaare ñaawteef ñooñu dinañu am mbugal mu metti ci àdduna ak alaaxira ñoom dinañ moytandiku di tasaare ñaawteef ci biir askan te loolu dañ koy jàppee ngóora jàppee ko dara te loolu musiba gu mat sëkk la di tasaare ñaawteef ci biir société bi am na ci loo xam ne nit ñi xamuñ ko woon am na ci yoo xam ne nit ñi daawuñ ko yëg te teewul mu ngi fi mës a nekk nga koy tasaare kenn ku ci ne di ci jot di am lum cay wax su ko defee ñu jàpp ne lu ne ngay xoolal fan yi rek kiñ fi kii ci affaire woykat boobu ñëw di wax yu kenn xamut naan xawma lan ci kaw nangam ci suuf yaa rien loolu mooy lan ay waxu yooyu mooy lan man damay wax ne sax loolu li ci gën a garaaw wax ma si kàggu parce que diine lii la ci yàlla wax mooy bëgg di tasaare ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm mbir mu ci ne kamu ñor moo cay dem fi mu toll nii laay bi ñi fi teew nii alquran ak waxtaanee alquran moo leen ñor moo leen fi indi lu dul ñi nga xam ne ay ruubeekat la ñoo yenn gars yi te loolu taluñ ko wax dëgg yàlla fi mu toll nii am na ca ñoo xam ne maanaam football baa leen ñor ñu ngi ca am na ca ñoo xam ne maanaam concert baa leen ñor ñu ngi ca am na ci ñoo xam ne leneen ak leneen ak leneen moo leen ñor ñu ngi ca waaye da ngay indi loo xam ne ñamu ñor ñoo ca nekk nga dem génnee ko foofu tasaare ko ci askan wi ba ñëpp léegi jot ci nag nga bëgg caa nekk rek di wax ba pare jàpp na yow diine ngay xeexal alors que yow diine moom la mu jàngale mooy yow mbugal mu métti ci àdduna ak alaaxira ngay am te yàlla dalaa santut loolu yàlla santu la loolu su fekkee da nga koy def au nom de la société ndax société bi ñoom ñoo la ko sant ndax am na ñoo xam ne frange leen ci société bi te ñoom ñooy dem di ko seetaani te ñoom loolu dérangé wu leen su dee ay li ñuy wax allusion sexuelle ku dem vidéo 16 mu ngi génnoon octobre 2017 maa ngi ko ca doon wax di wax ne suñ télé yi bari woon na ca jamono boobu ay animateurs yoo xam ne ci yenn télé yu mag yi dañuy wax di def ay allusion sexuelle yoo xam ne lu soo xam ne yoo xam ne yu flagrante la te loolu nit ñi dañ koy dégg nit ñi dañ koy gis mais ñii di wax nii kenn du leen ci dégg te beneen affaire bi gën a garaaw boo xam ne dama koy faral di wax damay wax ne maanaam procureur xam na liggéeyam nit su fekkee ne yow saa yu dara xewee yow yaay génn ne léegi da ngay am benn taxawaay boo ca am ngir procureur wax ca ba kooku ñu interpeller ko wala ñu convoquer ko procureur li jaar yoon ak li jaaru yoon xam na ko nit ñi liberté yi nga xam ne moom la leen constitution may loolu procureur xam na ko li leen constitution bi mayul loolu procureur xam na ko benn doxalin bi su amee dafa mel ni procureur moom xamul liggéeyam ba moom moo ko war a fàttali ndax duñ bàyyee procureur liggéeyam mu di ko doxal kenn ku ci ne lay wàllam ñu bàyyee ko ko su fekkee ne moom amul dara lu mu def mu xooyee lu mu def ndax loolu gënul nit ñi yàlla da leen a may liberté de yàlla da leen a may liberté njub gi leer na réer gi leer na yàlla day wax ne alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur dëgg ci seen borom lay bàyyi ko ku mu neex nga gëm ku mu neex nga wétti loolu liberté la liberté de croire et de ne pas croire yàlla da koo may yàlla ci boppam dafa wax yonent bi ne ko walaw shaa rabbuka
la amana man fil ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu muminin mu nekk lu doy waar yàlla wax ko yonent bi ne ko su sooboon yàlla sa borom ñi ci suuf ñépp dañuy gëm wala yow yaay forcé nit ñi ba ñu gëm ba yonent bi ci boppam sax amul prérogative boobu yonent bi ci boppam sax yàlla joxu ko pouvoir boobu yonent bi yàlla joxu ko prérogative boobu yonent bi yàlla joxu ko pouvoir boobu waaye léegi keneen su ñëwee bëgg a yor taxawaay boobu ba pare jàpp ne diine lay xeexal ku xamul daraay diine rek mooy jàpp ne kooku diine lay xeexal kooku la muy xeexal du diine